mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daal di Moustarchidine wa Moustarchidaat di ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne way daawle yi ñi génn àdduna yal na leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk te tawat yal na yàlla wéral seen cër tey nag ñu ngi fii si Thiaroye actualité oblige min ngeen ko suñuy écran muy Khadim Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo am ci semaine bii nii dama ci wéet nag maa ngi ci ki nga xamante ni sama góor ah Thier dañ koy bàyyi nag bu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Khadim. waaw jërëjëf Fatima di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur maa ngi sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér suñu buntu ci sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Abib Mbàkke xalifa Daaru Rahmaan di nuyu sëñ Modou Kéemaan sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahmaan yàlla na yàlla yokki leeram taas ci barkeem di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp ak njabootu sëriñ Tuubaa gi di la nuyu di nuyu Thier Fatima di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Pape Abdou Fall Pape Production di sama xarit di sama patron di ko ñaanal jàmm mu def lu rëy dimanche bi ñu génn muy kan ci diggante Ada Fass Zarko ba tey waaw mu boole ñaari gor xam nga muy kan mu tudde ko doomu ndeyam Matar Ba xam nga daa am lu ma raw ci làmb ji bi Matar Ba di dugg si boobu maa ngi ci porte bi beneen porte bi mu duggee maa ngi woon ci beneen porte ba ndax dama waxoon sama booy buy dugg si naa ko yëg ndax daa am lu ma bëggoon wax avant muy dugg si ma ne tudde nañ ko bis ñëw na bis mu fu miin fu moom fu mérito moom lañ ko tudde muy Matar Ba nee naa ko bu ñëwee ci làmb du rus de ndax def moo ko inauguré de déet moo ko inauguré xam nga ba pare ñu tuddewaat ko bés bi mu ñëw fu mu miin dafa fu lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw du sa jëf du sa waxin ngay xale bu yaru sa doomu ndey tudde la ko moo tax bis bi nii rek lay mën a mel doomu ndeyam Fallou Ndiaye ñëw def ci lam ci war a def Pape Abdou Fall jël lépp jox ko ba pare dem fubali ba heure bu ko neex mu ñëw ci làmb ji waaye Fallou Ndiaye gore ñaar moo tax damay wax ni ay gor rek a mën a ànd ñaari gor boo leen boolee day mel ni ndox ak suukar rek xooyal naan wala xooyal tuur noonu lañ mel moo diggante Matar Ba ak Pape Abdou Fall noonu lañ mel mu Matar Ba jël lépp delloo ko son excellence président Macky Sall di kilifay njiitu réew mi nga xam ne mu neex mu naqari moom la fi yàlla teg yàlla na ko yàlla taxaw moom Matar Ba taxaw Pape Abdou Fall ak njabootam gépp di wax ni gor am na de Pape Abdou Fall yàlla na ko yàlla defal jàmm nii la daan def su ma saan tëgg da daan jël jox ko ay nit dem croiser la bara nit ñooñu ko daan mu ko daan jox ñu koy bëgg a rey rek di ko sàcc ak a lekk ak a sàcc di trian ba léegi dégg ko mu wax ci lu ñaaw ñun ñu xam lépp ñi ko doon def fii lamb dañu yaakaar ne transhumance ci politique bi rek la am la ci lamb ji la gën a bëri transhumance bi di ci politique bi di ci lamb ji yëpp la am di am na ñoo xamante ay promoteur lañ la àndal def fa bu ne weng bàyyi ko fa dem ànd ak beneen promoteur loolu mooy loolu du transhumance xam nga dem ci kii def fa lu ne weng ñu waxati nga bàyyi ko fa dem ci keneen waaye Pape Abdou Fall nekk fi mu nekk rek Pape Abdou Fall bu jógul woon ci boppam sax ñun ñi ànd ak moom ñooy jógal suñu bopp defal ko waaye nag nit la koo xamante ni taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu la gëm lu baax la gëm lu rafet la gëm ak nangoo liggéey damay wax ni ministre de la culture sax xanaa xam ne Pape Abdou Fall lañu ko waroon jox gisoo fiara bi ni mu ci def barki sëñ Tuubaa bu ko Matar Ba faloon ci bu ko Macky Sall faloon ci loolu du juum di wax ni yàlla nañu yàlla defal jàmm di nuyu ñam aari xam nga ñam xaritam yëpp bàyyiwuma kenn ku lim aari rek lim nga lépp ñoom ñëpp maa ngi lim ak nijaayu Pape Abdou Fall yi ñëpp ñi ci ñëw jàpp ndax lekkul bàyyi ay mbokkam. dañuy dugg ci li nga xamante ne fa nga duggee muy Ada Fass Zarko ñu gis combat bañ bëree ba tey gis nga ba tey wax ci mi ngi continuer Ada Fass ak Zarko Ada Fass ban erreur la def ci combat bi. waa gis nga di wax ni Ada Fass di féliciter Zarko di encourager Ada Fass di wax ni réew mi nañ bàyyi yàqante Fatma yàqante baaxul Fatma xale la liggéey na jongama na mi ngi sañse di liggéey nga ne naa ko gor ay tànkam bu fekkoon boo ko goree ay tànkam lay la Fatma teranga jam naroon am day ñëw ci yow sax ñu mën a wax mais dañ ne ku rey say noonu say mbokk koy jëkk a jeex yàlla ñu yàlla musal ci yéen a juboon yéen a juboon baaxut nañ yéenante jàmm lamb ji ñu bëri yaakaar nañu woon tey lambi Pape Abdou Fall ji du mel nii xam nga te yàlla lu mu tudd
lu mu tudd ne lii mooy am day am xam nga yàlla ne du am yàlla ne dina am nga ne du am sa xoolee tàng sa xoolee jeex yàlla te réew mi léegi am na ñoo xamante ni seeni mbokk leen sànq ba mënatuñoo yëkkati mool mais ku seet si Xaadim ci côté boobu barki sëñ Fallou Mbacké ma boole laak ñu la ku ma def lu ma tere ndékki ma fexe ba yow def la lu la tere añ ah da nga tudd njar ndéem nga xam ni coow li ba léegi mu ngi fi bis bi moo rëy ki ko tëgg moo rëy ki ñu ko tuddee rëy ñaari mbër yi rëy di wax ne Ada Fass Zarko dugg na ci taaxeeru kiiwu làmb xam nga ndax Ada Fass day xale boo xamante ni ci 3 ans yi ku gis foule bi muy engagé wu ak ni muy yéege ci làmb ñu xool Zarko toog na 9 ans xam nga 8 ans nekk ko Paris ñëpp naan Zarko fu mu ne mu ñëw ci diggante 2 ans yi mu ñëw gis nga 3 combats yi mu fi am 3 victoires nga xam ni kon kii nekkul France doon fo dañu waxante dëgg Zarko koo xool xam ni kii nekkuloon France di tëdd ka nelaw Espagne xam nga France nekk foon di tëdd ka nelaw wala ko moodu de kii da doon liggéey buñ ku ñëw daan mbay guy gi ci mbay guy nekk ci lancé bu baax nga daan ko ñu ne déet nga gis njoon état bi mu yor nga daan ko ñu ne déet Ada Fass xale bu ndaw bi démb ak li ko waa Fass ëmb yëpp ak ful bi mu fa indi nga daan ko waaye Zarko nga ca ngalaama di wax ne Ada Fass nag am na leen lu ma koy wax na defaraat toogaayam rek ndax xale la lamb wuy sinu ko waa Fass bëgg nañ ko Sénégal bëgg nañ ko te yaakaaru ëllëg la su defee carrière am ëllëg la koy noppal mu def ay résultats mais nag comme yàlla dégg naa nag fan yi nag takk na jabar mais xam nga damay wax ni mbër takk jabar teel a takk jabar nit ñi ko ciy critiquer man duma ko ci critiquer xam nga lu tax bu takkul jabar ak booy bi ni mu doone nandite ak jigéen ñi ni ñu ko toppee nga gis yi sinab jigéen ñi sinab kii mooy aada xam nga yooyu yëpp boo ci kiiwul waaw Ada Fass jigéen ñëpp di ko sinab ak ni muy bandiloo jigéen ñi di ko doxe suñ ko teelu la takkal jabar ëllëg mën naa def njombe ndax xale la mais takkal jabar gi nag da koy teel a canaliser ba lépp lu mu waroon def dootu ko def man ànd naa ci foofu waaye nag mbër suy takk na moytu takk ku jonge boo takkee ku jonge moom diwoo ko mënu aka mënoon a bëri rek ngay dégg non xale bi ni ma ko déggee moom ku jonge la moom ni ma ko déggee mu naan bee xama bee yaa fi xama lan waaw na moytu nag waaw na affaire yu soreyantoo waaw na affaire yu soreyantoo waaw yooyu moom nay xam ngeen ko biir néeg bi cuuraay yëpp bi d'accord naa waaye nag mbojjum kaalimeeg yooyu moom na xaw a soreyantoo amagul combat no am déet waaw d'accord fi mu ne dina seetu waaye bul seetu nag ba joxe lépp aada seetul ba mu neex ndax da ngaa takk ci faratas yàlla ak sunus Muhammad mais nag na nga sóor sa xel ni ci defet nga jógee te mbooloo moo toog sa ginnaaw te mbooloo mi leen topp fayoo leen na nga leen bàyyi xel loolu rek laa lay conseillé entraîneur am bi nan ca laa bëgg a ñëw ndax ni mu waxee ba jooy il faut que ñu comprendre kii man xam naa ko waa jooju weer ku dul ku yàgg ci làmb la te man gis naa ni ku bëgg Ada Fass te li mu wax ci Ada Fass kenn mënu koo dindi ku xam làmb te bëgg Ada Fass di nga ne ko mu jégawaat Père Koundoul ndax ñu mel noonu dañoo am solo ci carrière Ada Fass nit ñuy wax nag il faut que ñu wax naan Père Koundoul li Père Koundoul ba mu waxee ba jooy rek ngay xam ni kii am na lu ko métti ci doomam te li la métti ci sa doom yow rek yaa ko mën a génne wax ko nit ñi xam ko xam nga mais dara weesul na mag ñi dajaloowaat dem récupérer Père Koundoul yóbbu Ada Fass ne ko tuubal ndax booy bi li des ci carrière moo ëpp fuuf li romb su doon téeméer la ma ni juróom yi rek a romb des na juróom-ñeent fukk ak juróom yoo xamante ni juróom-ñetti fukk ak juróom yoo xamante ne na ko ci carrière am kon dafa war a rafet Père Koundoul Ada Fass sa doom la xale bu am avenir la cey man su ma amoon xale bu mel ni Ada Fass waaw non damay wax rek su ma amoon comme ni rëg-rëg moom kooku moom waxatuñ ko kooku mooy daj dëpp gi mooy dàlliñ kóor gi ñoom Ahmed Dem ak ñoom booy yëpp maa ngi leen di nuyu kooku dàlliñ kóor la mais dama ne su ma amoon ku mel ni Ada Fass ci moment bi mu toll ba jox ko li sama xalaat barke Serigne Touba su jógee waatee dina ub làmb mais loolu ñàkkul Fass xale la ku xool 2 ans yi li ci Ada Fass traîné indi ci ko ci mbooloo di xam ni bu juumuloon erreur yi yëpp du mën a am Père Koundoul du mën a génn bay wax xam nga kon loolu am na lu ko yàlla nar a fanqal loolu nag ko yàlla nar a fanqal moom moo ci appuyé wu ñu fekk si ko ci xam nga mais suñ la daanee nga takk sa jabar di sinap yaag sa jabar day mel ni yow day mel da ngay ñaawal say supporter man foofu laay waxee mën nañ sinap sax mais jabar ji moom ku jonge la xam nga yow laay topp ak Ada Fass naa ko mën ngay topp fa ngeen jëm nag bu ngeen fa topp ci TikTok bi laa ko gisee mais damay wax ni rek yàlla na ko yàlla defal
sëy bi ñu bokk ci sëy yi ñu takk ci aras mais fi mu ne nii Ada Fass dafa dañuy li ñuy wax naan mbër mer na fanaano loolu moo war a nekk ci moom. nan nga gisee tamit le motif yi nga xam te ne ñu ngi koy génne di yàq Ada Fass ñi ne ay exam ñoo koy génnee loolu ban message nga siy jox li nga xam te ne ay intimité yoo xam te ne seq na ko ak ay nit ñu koy dévoiler ci TikTok bi. waaw xam nga ku ñëpp xam fa nga jëm doo sori gis nga milieu làmb nekk ni milieu boo xam du benn fan du ñaari fan te milieu làmb nag du course de vitesse course de fond la il faut nga am fond mën a dékk lu bëri lii ñu koy waxal yëpp ñu ne ay examen ñoo koy wax ak yooyu yëpp am na ñoo xamante ni soo doon génn ak ñoom ba génnatoo ak ñoom takk nga xëy si suba takk sa jabar ka nga doon génn bu fekkee doyalul ci yow day génn wax lu wax ju ñaaw xam nga mais la muy wax ci lu ñaaw na fekk yow nga dund ko ak moom mais boo ko dundul ak moom tegal côté li ñuy wax bul toppatoo bul faale te dee ko sóoraale xam nga làmb nag dooloo koy def ak force te doole ak force lu koy wàññi dul lenn lu dul jigéen wala nga nekk di taxawaalu wala ngay guddee tëdd wala doo récupérer loolu boo ko def doo am force xam nga mais su fekkee da ngaa takk sa jabar dong mu leew la ak ci farata si yàlla ak sunus Muhammad xam nga ne ci cugg yam waxuma nag ngay rooti feneen loolu nag da ngay naqaree canaliser te mbër day am gétt mais loolu ñuy wax ci moom nañ bàyyi doomu jàmbur xale la xam nga te nag Ada lii rek war naa tax nga xam ni champion nga da ngaa daanu coow li bëri trop say ñaata moroom fi nekk bëri te coow lu bëriwul yow nga nekk xale daanu coow lu bëri war naa la mën a def champion fii nag ngay amee jom dugg ci biir làmb fii ngay ñàkke jom suux ba faw nag il faut nga résister nag sa kattan yaa ko moom da nga koy téye xam nga tey Ada su ma ko jegewoon dama koy takk xalwa waaw dama koy takk xalwa waaw ndax dañoo jógee ci lu metti muy combat déclenchement boo xamante ni su ci Ada jóge woon ak ndam rek kenn dootu ko téye. Zarko fan la jëm. Zarko nag njaago bi cey man xama njaago la xama tukk xama njaago xam man njaago wax tukk loolu maa koy doo gis nga Zarko mi maa ngi leen koy wax bàyyiwu leen ci xel nit ñi dañuy yaakaar ne ab dof la wala ab comédien mais billahi dina jeexal làmb ji ndax xam nga lu tax heure bu subee ko indi doole. mais le fait que mu ne Gris Bordeaux la soxla. am na ci plein droit ndax Gris Bordeaux Fass ku ko indi woon làmb ji mayante sens moom lañ toll ñoom ci seen biir mënatuñu bëre xam nga kon il faut que ñu may booy sens te nag Zarko nag dafa prouvé bul fàtte ni njoon bëri naag Gris Bordeaux xam nga gërë naag Gris Bordeaux la ci am ca moom mu bëre Gris Bordeaux moom mu bëre njoon kon sa waay amul droit bañ ko nañu waxante dëgg il faut que ñu mayante sens te Pape Abdou Fall mi ma gis ak Fallou damay ñaan yàlla lafal leen cat Pape Abdou Fall bu tëggee mu neex lu mu dugal loxo mu barkeel mais combat boobu combat bu Sénégal di xaar la nag Zarko kenn amul kooku bañ da nga koo ragal guddi ñu toll. CNG suspension bi ñu def 1 an ferme si ñaari mbër yëpp ndax temps bi ñuy jël pour affaire mystique noo gisee. waaw di nuyu wàlla docteur Alioune Sarr yàlla defal ko jàmm sama xarit boobu sama baay bu baax boobu sama kilifa di wax ni wax dëgg yàlla xaw na metti trop xaw na metti trop mais sanction il faut que muy am ndax léegi làmb ji gis nañ ni guddee gi muy guddee te jógewul ci CNG ci mbëri la jóge seeni préparation mais su fekkee avertir na leen ci combat Balla Gaye ak Boy Niang bi ñu wax ko ñu ne déetewaay combat bi ñëwaat defaat noonu wax dëgg yàlla bu seen te en source lañ nekkoon ñoom man bi ma demee au Bira Sène di ko ñaan mu ne ma Xaadim mbëri en source lañ nekkoon xamatuma lu ma war a wax ndax naa la yëgal leen de mbër muñu fi aj dinaa jël sama téléphone au Bira Sène ñaan ko njekk ndax ñëpp ma leen bokk njaboote te Zarko xale la bu am avenir mu ngi ci lancé am Ada Fass même chose boo leen tegee 1 an déwén la ñuy bëriwaat xam nga il faut que ñu ñaanal leen jekk dañuy ñaan rek CNG ñun yaay suñu kilifa yaay suñu lépp yow la fi yàlla teg loo dogal pour defar lamb rek la tax a jóg waa CNG lu ne yéen a ngi koy dégg nag mën naa seeg lu ne mais defar moo leen tax a jóg il faut que ñu delloo suñu xel xam ne lu amul règlement du dox gis nga tëli baa ngi nii amul règlement chaque jour gis nga camions yi oto yi fel camions yi taxi man yi camions yi fel scooter yeeg lu ne nit ñaa ngi faatu ñiy faatu yàlla leen yàlla yërëm règlement nag il faut bu amul xam nga seen site bi ngeen am da am nu ngeen koy réglé waaye cadreur bay ñëw cadré ko ba mu tegu ci règlement nga doog a mën a wax lépp loo gis ci àdduna nag noonu lay doxee di ñaan nag CNG lu mu ci gën a mën a wàññi rek ndax suñu njaboot lañ xam nga muy Ada Fass muy Zarko te mbëri tamit ngeen bàyyi di def lu ñu leen di sanctionné heure bi ñu leen jox ñëw leen ko seen i gàllaaj li ci ëpp da leen ko sangoo seen i kër indi seen ñetti bideel seen kër xam nga mais ñu leen dagg ay 1 million wala 2 millions loolu am na feneen fu mu xaj nañu waxante dëgg te CNG ñaanul yàlla di dagg mbër sax yaakaar naa ni
dañuy ñaan njëkk rek di ñaanalaat di tuub di jéggalu di wax ni Bira Sène ak sa équipe xam nga ñu ngi ñaan rek loo mën a gën a oyofal affaire bi rek xam nga wàññi 1 an bi nga def ko sax 6 mois su ko defee mbëri mën a waat amaat lu ñu bëri ji quoi ndax préparation métti na. day ñëw ci li nga xamante ne ba tey mooy deuxième actualité bi muy ki nga xamante ne Ama Baldé ak Boy Niang ñu gis ni combat Paya Modou Lo nee na instant bi jël na avance Makan jox na ko avance nan nga gisee ñëw Modou Lo ak avance bi nga xamante ne moom lañ jox. waaw di wax ni Modou Lo dañ koy ñaanal yàlla indiwaat ko ci jàmm ndax mooy roi des arènes roi moom yeneen combat yëpp am na importance mais combat roi bi da ci gën a ëpp importance te moom ba mu ko jëlee ba léegi yàlla dogal na bëriwul di wax ni nag Modou Lo vrai nandite la booy yaay nandite sa grand père Khadim Ndiaye la koy wax booy bi dafa ñëw yor ay faasam boo ko gisee di teg ibaadu yooyu wala imam yooyu te fekk yoo doole kese la mi ngi liggéey te xel nit ñi de mais barke Sëñ Tuubaa mi ngi liggéey xam nga boo xamul nag xamoo xam nga mais lii mu def nii diggu Pikine nii Modou Lo xanaa xamul loolu avantage am la ci moom waa Pikine ñoo war a nekk benn xam ni dañu def Pikine 100% ñu bëri di roy ci ñoom kon buñ nangu benn combat rek di leen féewale Ama Baldé Boy Niang yéen ñëpp benn ngeen tey Ama Baldé bëreeg Modou Lo benn la Boy Niang bëreeg Modou Lo benn la li ngeen soxla mooy roi bi te roi bi dugg na ñaari yoon Pikine tey jii nag ko njëkk a indi ama seen indi ko fa waa Pikine nag dañoo yeewu de li tax ñu saqatal Modou Lo nii rek roi bi lañ bëgg a foqor ñi waaye nag fu naa leen di xel jox xel benn xel nag roi bi ku ko fëgg fa xëcc ci Modou Lo mii ma gis di nga teel a jóg de ibaadu bii xam nga ibaadu la xamee imam Modou Lo mii imam Lo mii caaxaanut de mi ngi mel ni Kerem Benzema gis nga ko boo gisee da nga naan paala te chaque jour mu dugal sikkim ba lay trompé nit ñi sikkim du dara ci nit ay karaw yu sax la rek hygiène de vie bi moo ci am solo te Modou Lo mi ma gis xam naa ni mi ngi liggéey di wax ni nag waa Pikine nañ doon benn nekk benn te bañ xullu ndaw di leen àdduna ñaara ko mën a yàq xaalis ak jigéen te yéen nag yàlla def na ngeen am dynamique bu baax fexe leen ba coow loolu ngeen géem a nekk benn ngeen waxtaanu biir néeg bu leen génn ci bi mbedd mi di déglu nit ñuy wax dañuy diviser pour régner rek xam nga kii jege Ama Baldé wax kii jege Boy Niang wax amul solo Boy Niang yaag Ama Baldé samay fils ngeen gisee leen ngeen waxtaan ku ci mën a affronter Modou Lo te xam ni baax na nga jël ko xam nga Ibrahima Diop il faut que ñu dimbale ko Ibrahima Diop le grand promoteur il faut que ñu dimbale ko muy nit ku baax Kajoor production non dañ ko war a dimbale li ko war a dimbale ama ci la bokk ndax Ibrahima Diop doomu Pikine la tey di góorgóorlu amul combat bu muy tëgg te waa Pikine bokkuñ ci xoola sorteem yëpp nga xam ne moom deretu Pikine mooy daw ci moom te pourtant day liggéey mais tey ñoom ñoo ko war a dimbale muy Ama muy Gris Bordeaux ñu wan ne promoteur bi amul benn sponsor tey góorgóorlu la ba tëgg combat bu mag boobu ngir yàlla rek Gris Bordeaux amal ngor toog xaar Ibrahima Diop ba Ama Baldé wér nga bëreel ko mu jeex. point de presse démb gis nañ ne staff Ama woote nañ ne Ama Baldé su wéree entière su wéree kii lay bëri Gris Bordeaux léegi libéré nañ Boy Niang pour mu dem bëri ak ki nga xamante ni moom muy Modou Lo loolu nan ko gisee démb. dafa rafet lii lañ doon séentu coow la ñuy bañ lii la ndax affaire doon na indi biru yi xanaa xamoon ni buñ ci waxtaanul ñoom ñaar mën na dem ba combat boole leen seytaan yi mën nañ leen a jaxase bañ ku nekk laaj sa morom barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. dañoo war a bëri seen biir ku daan. waaw bëri combat royal. waaw ma wax loolu. waaw kon nga xam ni bu leen ko àdduna jaral su ngeen ko defee rek àdduna xeeb leen alalu àdduna bu mu leen jaral loolu mukk xam nga mais li Ama Baldé wax ju am valeur la wax foofu ndax su taxawee ne libéré nañ Boy Niang frère am la ñoom ñaar war nañ ko waxtaanee ci doon nandite wax ji sax mënoon naa bañ a jëm kaw ndax Boy Niang du combat Modou Lo rek moo koy xaar am na yeneen combat yu koy xaar Ama Baldé du combat Modou Lo rek moo koy xaar am na yeneen yu koy xaar waaw xam nga te Ibrahima Diop il faut que ñu dimbale ko xam ni gor la du wax day liggéey rek ne pat te combat bi ku ne xam ne ni Ibrahima Diop ay déem ak ay daqaaram la boole joxe ko nañu waxante dëgg xam nga ak li ko dal ci làmb yëpp loolu bu tëggee combat mu am gàllankoor mais combat bi maa ngi ñaan buñ jàppaatee da ci giñ naa ci Serigne Touba du am gàllankoor non dama am fu ma ko teg waaw waaw dama ciy tax rek man nit ku baax rek laa xam te nangoo liggéey. ñu ne Pikine seen 200% bi ànduñu ndax gis nañ barki démb Sokko def benn sortie ne bàyyi na làmb ndax góor laax loolu yëpp ñu ne
foofu moo ko waral ndax waa Pikine kenn topp ko am na lu ñu ko def affaire yooyu noonu ñu ne 200% bi dëgguwul mais loolu yeneen ko. non Sokh il faut que ma canaliser ko tuuti champion la Sokh Ama Baldé ëpp la Boy Niang ëpp la Eumeu Sène sama ëpp la car macha allah toll nga ni mbëri te yow yaa ne sa yaay sa doom yi am yëpp ñëpp la bëgg mais yow la ci gën a bëgg kon am nga ñaanu waajur Sokh bu la kenn téewee ne bu la fukk man caaru yu géej yëpp bu ñu taxawoon ne ma du ma dem barki Sëñ Tuubaa te yàlla ànd ak man ma ànd am sama ñaanu waajur par force damay dem dama lay conseiller ne làmb biir géew ba yaa fay dugg luñ la gunge yaay dugg ca biir géew ba bu la kenn découragé loo waroo bàyyi làmb ndax sa teranga dafa nekk ci làmb ba léegi ay coach si Sokh laa bëgg ñu coach waat Sokh ni ñu koy coaché baaxul ndax Sokh dina indi yaram indi état mais du indi doole ak waaw man day volume xam nga dafa am volume yoo xamante ni volume la mais du doole mais Sokh ku gis fa mu egg fa mu egg marle su fekkoon doole la da koy tël ndax dayo bi ko yàlla jox su fekkoon liggéey la ku liggéeyul 100% Sokh yokkaay bi te ñeme na mais encadrement côté boobu rek laa ko ci jooy muy ak côté entraîneur ak côté coach ndax toujours état yi Sokh li manqué li gën a jafe ci mbër lépp la Sokh am muy ay tànk heure bu simee ko li nga xam ne kii fawut liggéey na mais heure bu téye du def action xam nga xanaa xamoon ni Sokh dëgg sax bu fekkoon ne liir na lamb dëgg contre France sax du daanu wala boog bu ko France daan du ko daane noonu mais il faut que tamit lamb yi am na yenn lamb yoo xam moo lay def mbër Sokh maa ngi lay wax ni soo bàyyee lamb bàyyi nga say xaalis bàyyi nga say millions lamb da nga cee war a lekk bu la kenn jàppalewul nga jàppale sa bopp ndax ba ngay dugg ci lamb 100% amul ba ngay dugg ci lamb di opter pour lamb am na amul xam nga te da nga doon diree ko egsi fii kenn daawu la topp kon bul xool kenn topp nu ma rek ma bàyyi déedéet ndax ku am ay millions sa kër ndey ak sa kër bàyyi nga koy dugal doo ko dugal kër bàyyi kenn ñu ci des dañ lay gunge rek tijjub teen la ca buntu ba ngay yem di la encouragé di la wax ni man su ma sañoon man Khadim man sa père maa lay wax dellu sil nga defarwaat sa bopp liggéeyaat te xam ne da ngaa war a lekk ci làmb waaw. amaan mbégte contentement ba yéen suñu si Kewel Info Khadim Diagne seet si woon di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan yàlla aar ko yàlla sàmm ko ci barke yonent bi di ko wax lan mooy ah Fatma man damaa xamul Fatma gars yi dañoo kataraak wala seen i bët a gumba bokk wala Fatma da ngay dàqe bokk waaw jël ko waaye xoolal xale bi ni mu jonga ma Pape Fall yéen ñii di jaay ak bokk Fallou Jaay wala mbër yi bokk dañoo ragal ah man Fallou Jaay yow man ma nga naan da ngaa feebar man su ma feebaree yàlla naa mel ni yow bokk su fekkee ku feebar nii lay mel su ma feebaree man yàlla naa mel ni yow di wax ni gars yi xanaa da nga kataraak ñëw leen béyu ni jaay bi ngeen may bañ a jox ah ubbi naa ñëw leen dàqewuñu Fatma da ngay dama yaakaar ne da ngay dàq ñaare maanaam faru rab wala ngay dàq léegi nag mën naa koo dindi man xam naa sarax loolu kay déggalu ma la war na sëñ Tuubaa Mbàkke bu dee loolu la rek jàppal ne dañ ne kër gi ku fi dugg kër gi sama waajuroo gu góor bi moo ko fi ñaanaloon dafa tarbiyu sëñ Tuubaa nee na képp ku fi dugg rek sa aaju dina faj barki sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi tallaahi képp ku teg sa tànk si buntu kër gi rek sa aaju dina faj di lay ñaanal sa sama kii nga xam ne moom dafa maa bàyyi woon sama xarit woon nga xam ne dafa maa bàyyi woon di nuyu patron am démbale nit ku baax di nuyu waat sama patron Pape du Fall di wax ni réew mi nañu yéenante jàmm ci la lépp xaj xam nga ñu bàyyi faqasante bi promoteur tëgg làmbam nga ne àndatoog moom rek nga dem ne da nga koy faqasal man de du ma ànd ak ku ñuy faqasal barki sëñ Tuubaa Mbàkke du ma ànd ak kuy daanu ndax boo deful ci sa bis yow man ma defal la ci sa bis te Pape du Fall nag yàlla ma boole ak moom ak Matar Ba waaw moom no ci yëfi ay lamb ji rek nuñ ko ay mbir nuñ ko organisé rek ba mu jaar yoon xam nga confiance dafa am solo nit ku bu ngeen bokkul ndey ak baay mu jël la def la ni boppam xam nga ay doomam respecté lañ moom mu jox la cër kooku sa bakkan ngay gar ci moom mooy comme Matar Ba rek ak nit ñi ma yàlla boole ay as ndaw ndukumaan di wax ni àdduna waaw nit ku baax yàlla baaxal ko muy def te yàlla tax waaw di defar ay daara tabax daara ba pare ne xale yi ñëw leen ku nekk ñëwal jàng si doo fay dara la ñuy lekk yëpp as ndaw ndukumaan moo koy joxe kon yàlla nañu yàlla jàppale waaw jiili foofu la ne mooy gardu kooram muy nit ku baax tamit jiili nga xam ne sama digganteeg as ndaw ci moom la commencé muy nit ku baax jiili di ko wax ni moom mooy entraîneur Ada Fass
koroog moo toog ba di ko wax ne di courage àdduna nii la Fatma yàlla ñu yàlla defal jàmm te ñu bëggante nag te bàyyi yàqante bi amul solo lamb ji am na ci ñoo xamante ne ay satan lañ yàq rek lañ xam ku tëgg sa bés ñu ñëw ay te duñ tëgg nag duñ tëgg te ku tëgg ñu bëgg laa xeex waaye man du ma ànd ak ku ñuy xeex de barke Sëñ Tuubaa Mbàkke billahi du ma ànd ak kuy jël daara xoolal Matar Ba mi ak Pape Dufal ak Fallou Ndiaye xool leen ak Ibrahima Diop xool leen ba ak yeneen promoteurs yi nga xamante ni nangu nañ di wax ak man xeebuñu ma del xool fii ak am na ñoo xam ne dañ maa xeeb mais faalewu ma leen lijjantiwu ma leen yëgu ma sax ñu ngi dund lijjantiwu ma sax seeni lamb ku ma yëg la ku ma yëgul faalewu ma la sama fou de toi waaw dégg nga waykat bi naan sama fou de toi ku ma faalewu ma la sama fou de ça waaw déet dama ko ci raxal di wax ni réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm dañu war a bëggante jàppante te àdduna amul solo ah laal ma waaw Ibrahima Diop waaw barke sëñ ci la mafia bi ak ñoom ñëpp ci groupe bi lañ bokk ku ci laal rek xam nga amaama nee na ku ci bokkul xiir gi da lay dal mais lii ku ci bokkul mbolde gi da lay dal ci boppul kang mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan